état bi jox leen ko pour sous production kii riz bi nekk si vallée bi donc importateur yooyu mu ngi koy jënd. nga xam ne prix bi du yokk donc yooyu yëpp de manière sectorielle su jëloon si wàllum agriculture wàllum hydrocarbures donc sànq premier ministre wax na ko donc si wàllum renégociation. donc ni ngi siy liggéey donc te incha allah le ministre Birame Souleye Diop. su gën a wax semaine prochaine donc dina rendre compte. effort ak jéego yi Sénégal def. donc pour mën a nekk à un niveau boo xam ne. donc duñ su perte à 100% mais. dinañ am ay jéego yoo xam ne def nañ ko si en moins de 2 ans. Alors c'est important on va essayer d'enchaîner avec le discours d'Ousmane Sonko fële ca Mbour comme on n'a pas assez de temps. yàlla dogal yaa ngi fa woon. alors bu ñu dikkaatee ci discours Ousmane Sonko ni nga ko jàngatee laataa ñu ñëw ci point yi gën a fës. parce que am na loo xam ne mi ngi daw comme information ci tukki gi mu waroon a def ca France. mujj nañ ko tuuxal ba kañ ba xamagunu am na yenn tukki yoo xam ne ba koy tuuxal lan moo xew lan moo sabab décision boobu loolu war nañ ci dig mais déjà le discours d'Ousmane Sonko ca clôture semaine nationale de la jeunesse ca Mbour boo ci dikkaatee ci point yi am solo yi. moom pour man discours bu historique la. historique. parce que sànq nee na. tey du casquette premier ministre wala président de parti mais baay ak doom la nooy wax c'est message boo xam ne pap moo koy jox doomam donc soo xoolee tey même su ko waxu woon sax ñun loo leen sentir loo leen gis ci image yi donc mu nekkoon tamit opportunité boo xam ne tey il a un peu préparé la jeunesse waajal na jeunesse bi par rapport fu nu war a jëm donc li ma njëkk wax sama point d'intervention ci wàllum problème économique yi ak conséquences des guerres. Anticiper le un peu pour préparer la jeunesse. parce que ci laa bëggoon a dikk il y a tout un débat autour de l'employabilité de cette jeunesse là. ñu ngi xaar bëgg a xëy. fan ngeen ci tool yooyu yëpp war nañ ci dikk donc il a intérêt préparer jeunesse bi ci wàllu. non il a xam nga tamit ndaw yi bëri tamit ñu ngi góorgóorlu di leen muñal. mais ñu ci bëri tamit ñu ngi jàmbat. mais ni ngi si yoon bi parce que. fan lañ ci toll monsieur le ministre waaw man si jeune économiste. waaw. question yi yàgg naa si liggéey wàllum employabilité ak développement. ak yeneen yi. xëy ndaw yi. xëy ndaw yi. mais tey li ma gis ak li ñu fi fekk. ak politique de réorientation stratégique. gisoo ngeen yàggul noonu en conseil des ministres. ñu jël décision donc wàññi ay agences yu bëri. renforcer ay agents fusionner. donc loolu man personnel ki suñu département ministériel industrie ak commerce ak PME. déjà stratégie bi mu doon tëgg décision boobu proposé nañ ko au gouvernement. mooy yenn structures yu bëri. bu ñu defee taxaw setma bi. y a plus de 20 structures yoo xam ne uniquement entre 8 ministères. ni intervenir sur wàllum encadrement. formalisation et renforcement des entreprises. mais duñu liggéey ensemble. donc loolu tamit le chef de l'État jël na si décision. ba dénk liggéey boobu le premier ministre ak ses services techniques. juste pour dire que tey pour réussir ay programmes économiques et politiques. donc il faut nga am benn fondement bu solide. avoir aussi des agences ak des structures yoo xam ne tey. renforcer leen en termes de moyens nga xam ne tey tout programme politique. quel que soit le secteur d'activité donc dinañ si mën a accompagner les jeunes et les entreprises. donc loolu également si préalable la nekk parce que tey si on veut suñu bëggee tey résoudre problème employabilité des jeunes yi nga wax. donc si yeneen statistiques rek taux de chômage bi 23% la. mais il y a certains secteurs quand même surtout le secteur primaire donc taux de chômage bi yokku na foofu. parce que ANSD chiffres yi mu génnee tamit dalul xel non ANSD sur 4 jeunes. daanaka ñetti seen mbirum xëy tagga tembe nag. mais yu su bëri nag parfois ça dépend si ñuy nattee. indicateurs yi ñuy nattee indicateurs yi. ok allez-y te par exemple indicateurs yu bëri. comment comprendre donc voilà donc ñu bàyyi la nga leeralal ñu wax. indicateurs yu bëri te par exemple ñoom duñ jël en compte le secteur informel. ok te pourtant tey le secteur informel même si statistique croissance économique. du nga ko jël en compte. te soo xoolee tey 97% des entreprises des PME. secteur informel la nekk. dëgg la en moyenne daan dugal presque 2000 milliards comme création de chiffre d'affaires. en termes de croissance. mais c'est pas calculé. ok donc moo tax tamit soo xoolee secteur d'activité yi. d'un secteur à un autre am na secteur yoo xam ne ñoom ne créé beaucoup plus d'emplois. te par exemple le secteur des services et du numérique. et des startups ça crée plus d'emplois. ak new deal technologique bi waaw. moo tax tamit le président de la République jël décision créer un cadre un programme unifié mooy New Deal technologique mu nekk cadre boo xam ne tey si wàllum développement informatique. start-up ak tamit même l'écosystème numérique donc da nga koy organiser. digitaliser tous les services publics comme privés. ok faciliter tamit porteur de projet yi nga nekk nit individuel.
comme nga nekk collectif wooy GIE. donc nga am benn dispositif boo xam ne. ok ak ay fonds yoo xam ne dans la accompagne dans ce sens. ok donc ci discours pour ñëw du premier ministre. sentir nañ si un message clé qu'il a donné à la jeunesse. sentir nañ si également les probables réformes ak en termes pas réformes mais des mesures de réduction de dépenses de l'État. donc wax na si moom mission yu mu prévoir def. mais monsieur mais est-ce que premier ministre yëg na ne ndaw yi am na ñu ciy jël yoonu gaal gi ba tey. normalement est-ce que yéen a ngi ciy bàyyi xel. normalement yëg nañ ko. parce que ils sont informés. ils ont des fiches d'information. donc mais. rassurer leen daal. rassurer leen pour toog ñu mën a liggéey seen. sànq wax na ko il faut que la jeunesse soit patiente ñun tey yéene bi ñu am tey ñu gis ko te man personnellement. yéene bu ma gis le gouvernement am ko. muy le président ak le premier ministre ak l'ensemble des ministres. mais ñëpp a bëgg liggéey ñëpp a bëgg defar. ok mais la situation est tellement catastrophique comme ni ko honorable bi waxee. mais nag du ma wax di kii. non non. kenn ku wax fàtte moromam. man bu ma di wax di personnaliser mais la situation est difficile. mais n'empêche yéene baa ngi fi engagement baa ngi fi ak tamit bëgg soppi les choses pour am ay résultats te gëm naa ni dina am parce que nous tous. ok nous sommes animés par de bonne foi pour liggéey. donc si loolu également état bi dina jël ay mesures. ok bu ma di wax ba sànq junduñu ko le premier ministre. pour réduire les dépenses et les déplacements des ministres. bon keroog rek jundal nañu lu mel noonu parce que dëkk yu ñu wër ñu bëri commencé nañ appliquer ay mesures. parce que situation bi ñu nar a jël bi ñu nar a jëm dans les semaines donc mun na am ay jafe-jafe. ah li ci PM junj nag. waaw mooy. ci wàllu tukki. waaw loolu. lan moo xew dans la pratique c'est comme ça. ministre yi sax ñoom seen voyage bëriwul. ministre yi depuis ñun bu ñëw au pouvoir premier ministre doon na joxe ay instructions dans ce sens que ce soit les ministres que ce soit les directeurs ak yenn responsables yi donc les voyages sont souvent priorisés donc moo tax yenn voyages yu bëri même suñu amee invitation bi sax da ngay jël xam ne lii c'est pas une priorité duñ dem mais des voyages statutaires yoo xam ne peut-être état bi ngay représenté dans certains pays donc yooyu donc dina la bàyyi nga dem exécuter ko normalement. te effectivement nu mu ko waxee nii. parce que voyage mi am na bu ma waroon ànd ak moom mais man xamoon naa dina ko annulé. ban la ci Badou bu le 19 bi bu Paris bi. non am na benn mission bu ma yónni. bon bu ma di wax. loo xam ne peut-être si wàllum PME en Allemagne. ak yeneen mission yoo xam ne peut-être ñu ngi def arbitrage à travers le EGG pour mun a xool yeneen war a supprimer. yeneen war aussi wàññi. mais je suis pas surpris personnellement. donc décision bi ñu jël. te souvent dans son discours également loolu lay gën a sensibiliser les ministres. te ministres ñoom seen voyage bëriwul. man par exemple depuis voyage institutionnel def naa septembre xaw ma août 2025 laa gëj a voyagé te benn mission la woon Italie. donc te loolu bëri naa say borom donc à part certains ministres yoo xam ne c'est des ministres de souveraineté. donc seen voyage comme économie armée forces d'armée donc ñoom seen voyage c'est normal mais la majeure partie des ministres ils ne voyagent pratiquement pas. ok par rapport à son agenda politique l'annonce qu'il a eu à faire concernant déplacement bi mu waroon def Paris ak ni ko ñëpp doon xaaree ci diaspora ba. mu tuxal ko lu sabab li nu mel. contexte bi. non parce que dafa am par exemple benn chroniqueur gu ñuy wax Sibisi du jëm moom ma intéressé waaye ñetti fan ci ginnaaw moom moo wax lii nii ci tukki Ousmane Sonko bi bu fekkee mën ngeen ma dikkaat ci vite fait laata ñu yëkkati jotaay waxtaan wi dafa voilà donc mi ngi nii dafa wax ni Ousmane Sonko a annoncé tenir un meeting ce 19 avril 2026 à Paris. Il n'y sera pas. D'ici là, il va y renoncer en décalant, en l'annulant, en le reportant, en invoquant des raisons de calendrier, patati patata. Et quand il en sera ainsi, je reviendrai vous dire pourquoi il avait dit le 19 avril et pourquoi finalement il n'a pas osé se rendre à Paris. Le 19 avril yàggatul te yàgg bawul dara xam naa loolu si kilifa gi diñ ci dikk comme dañuy jëkkante waxtu wi. lii mu wax ko ñetti fan avant njiitum gouvernement bi tey dëggal ay kàddoom qu'est-ce qui se cache derrière à chaque fois Ousmane Sonko di tuxal ay déplacement à Paris finalement esprit dañuy xalaat monsieur le ministre lan moo xew on aimerait bien voir notre premier ministre à Paris lan moo ko teree dem Paris xam nga tey du ma déglu waxu chroniqueur man lii maa ngi soo gis sax. mais tey ku déglu le premier ministre nu mu waxee. waaw ni mu waxee. ndegam voyage institutionnel bu mu bàyyi Espagne
te loolu je pense que en conseil des ministres wax na ko. voyage institutionnel. ak tamit benn voyage